au cœur de la République Pape Alé Niang ak Mody Niang ñaari ñangee ni Cheikh Omar Anne ñiiti kudd ga woon seenub kaw la nekk enquête ne ab plainte la jël ngal ko seenub kaw ñoom ñaari ñangee ni ba noppi di sàkk ci ñoom ab mandat dépôt wala boog ñu daal leen teg loxo te li muy sàkk ci ñoom mooy lu toll ci fukki milliards mu ba noppi lépp loo xam ne téere la te Pape Alé Niang bind ko ci moom fépp fu mu nekk ci réew mi ñu daal di koo jëli ji la tribune ne Cheikh Omar Anne la muy sàkk ci Pape Alé Niang mooy fukki milliards suñu koppar Vox Populi Le Quotidien réew mi Quotidien nenu Cheikh Omar Anne njiiti kudd ga woon ngal na ab plainte ci kaw Pape Alé Niang ak Mody Niang ginnaaw ay kàddu ñu teg ci kawam te nee du dëgg réew mi Quotidien na fukki fan ci weeru mars at wi ñu nekk Pape Alé Niang ak Mody Niang danañ taxaw ci kanamu ëttu attekaay bi Cheikh Omar Anne njiiti kudd ga woon moo jël ab plainte lal ko seenum ndodd ba noppi di sàkk si ñoom fukki milliards suñu koppar laas ne Cheikh Omar Anne ginnaaw wax ji jëf ji jëwri gi ñu dégg wàllu njàng mu koy bi ci réewum Sénégal plainte la jël lal ko ci kaw Pape Alé Niang ginnaaw téere gu mu bind ci kawam laas ne plainte bi yemu rek ci kaw Pape Alé Niang mi bind téere bi le ndax Nafi Ngom Keïta ak Mody Niang ca lañu bokk maître El Hadji Diouf maître Babacar Ndiaye maître Fatima Ba ak maître Baboucar Cissé la jël comme avocat ngir ñu seddal deram l'évidence ne justice maanaam yoon ci mim réew xandal na ko beneen téere ci mim réew Latif Coulibaly moo ko bind Le Quotidien ni Sénégal l'histoire en marche la ko dippee moom mi yor kaddu njiitu réew Macky Sall ci mim réew ni ab xayma la def ci émergence maanaam yokkute ci mim réew dalee ko ci plan Sénégal émergent gaz beeg pétrole gi jolli ci mim réew ak mandat bi taskatu xabaar ba woon bàyyiwul dara ki bàyyiwul dara dëgg ma nga ca Vox Populi njiitu grand parti la leen fay fekk Malick Gakou tegi gëtam xaat ci ëllëgu langue politique ci réew mi ba tax mu ñëwaat ci jongantey palum njiiti réew ñu dëgmal ci mim réew jongantey local yi ak campagne njënd ak njaayam gerte bi ci réew mi la ci am lépp Malick Gakou bàyyiwul dara Les Échos moom ma nga ca dialogue politique bi yéegleekaay bi ne kaddu gi daal nekkatul benn diggante l'opposition bi ak nguur gi te dara waralu ko lu dul mbirub Karim Wade Khalifa Ababacar Sall ñaari kaay yi ñoo def kaa ci dialogue politique bi ci réew mi ndax l'opposition bi dañoo bëgg ñu waxtaane ci dialogue politique bi mbirub Khalifa Sall mairub Dakar gu woon ak mbirub Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade waaye nag loolee majorité bi maanaam nguur gi ci Sénégal ne mukkule du ci dal ndax yoon justice def na ci liggéeyam ba noppi leneen lu leen boole doon arrêté Ousmane Ngom ak loi yi nga xam ne mooy gàttak dem beeg dikk bi ci réew mi bu dee l'opposition bi daa bëgg ñu dindi ko ci mim réew nguur gi ne mukkule du ci dal dañ koy sampi ci biir réew mi Les Échos nekk mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall arrêté Ousmane Ngom ak article 80 ak yeneen ponk ñoo tënk dialogue politique bi ba demul dikkul yéeglekaay bi ne njiitu forum civil Birahim Seck bunti dañ ko tëjal ràpp ndax muy commission politique bi ak Famara Ibrahima Sagna ci boppam kenn bëgg ko tegati gët suñuy gët ci kawul xët bu njëkk la Quotidien yéeglekaay bi ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall ñoo téye dialogue bi jamono ji ba tax kaddu yi nekkatul benn yéeglekaay bi ne l'opposition bi ne lañu bëgg mooy ñaari kaay ñu may leen amnistie nguur gi di majorité bi ne àndu ci tey ni ki ëllëgu Sénégal ak jàngoro gi di coronavirus moo jaaxal ñëpp Le Témoin ne ab doomu Chine di Wanshu mu embarqué woon ci ropalaanu Turkish Airlines bëgg a dikk ci Ndakaaru budul woon borom ropalaan yi lambaay ñaaw ci mim réew yéeglekaay bi ne delloo si doomi Sénégal yi ci want fii ci Sénégal kaddu gi nekkatul benn diggante waaraatekat yi ci Sénégal laas ne Crédit Mutuel du Sénégal ci jafe-jafe dëgg la nekk te mbay jonn bi la samp ci bopp bi maawoo lu ji njaag mooma Grand Place ne ñi yëngi-yëngal ci réew mi kay mooy syndicaliste yi mbulaanse yi ak ñi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi yéeglekaay bi ne waa G7 ñu ngay soobu seen ñetteelu plan d'action jamono jooje syndicat yi ëmb jàngalekat yi réew mi Sénégal ne composition yi ci ndongo daar yi lépp la ñu fas yéene salfaañe te loolee du yam rek ci Ndakaaru boole mu duwaan ci biir réew mi dina ci jël wàllam jamono jooje mbulaanse yi ci Sénégal di sàkku nekk gu ñoŋ wax ci doole seen salaire ñu daal di koo xolaat ngir yokkute am ci yëglekaay bi ne jamono ji nag ligne 58 bi ci dem beeg dikk bi dematul dikkatul ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Mbaye Gueye Tigre de Fass bi woon miy yëglu ndaxte nee na ëllëgu làmb gi ci réew mi lépp lëndëm maanaam ci kaw gàttal dara leeru ci ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo lëlu ci làmb gi ci Sénégal jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé lu mënta ñàkk la faw mu am bu nu sukkandikoo ci Zallo te nee na bi de combat moom Ama Baldé bu ma ci sumb mukk ab xeex ndax arrangé wu ko moom Zallo yamu ca ndaxte nee na jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 jot na nag ngir ñaari mbëri sëgg bëre Mourtada Sy ca Mbàkke la dëkk yëglekaay bi ñetti weeru kaso loolu ko fëgg ndax dañ ko jàpp muy sàcc sàkku si dem da ngay seet loolu rek